asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba fukki fan ak juróom benn ci ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci àllarba ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale yàlla na nga ma jéggal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen di nattale leelatul qadr ci fan yi tool ci fukki fan yu mujj yi xadiis bi Buxaari nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taxarru leelatal qadri fil watri min al asri al awaaxiri min ramadan rawaahu Buxaari waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 5h51 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn tisbaar 13h39 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h39 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent timis 19h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili gee 20h31 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Tuuba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Tuuba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili waxtu jàpp wi 5h43 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett waxtu dog wi 19h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili jant bi dana fenk 7h08 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñetti simili di soo 19h16 yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin